waaw asalaamaaleykum mbokk yi xam naa ñu dellusiwaat rek ci suite émission bi nga xamante ne si ñu ko doon def ci samedi bu lay passé le 14 juin ci ganaar boo nga xamante ne si moom la Serigne Matar suuloon moom lañ bëgg a dem sulli ci ko léegi nag sëriñ bi ginaar gi moom waa mi ngi dund ba tey 7 jours yàgg na de. waaw Cheikh bi comme niñ la ko waxee woon ci départ ba rek buñ sante yàlla ba pare dañ lay wax ni la ayatul kursi yu moom dañ lay wax ni la lépp loo ci bëggul mais ayatul kursi yu mën nga cee jëfandiku ba boo jaaree ci taal sax doo lakk kon ayatul kursi yu buñ la waxee ni la mën na garder loo nga xamante si tey ndax gis nga moog la xat jaxaakum dañ doon defante nii peesante léegi ñu bind la xat jaxaakum def ci benn saaku pepp bind ayatul kursi yu def ci benn saaku pepp biñ demee yóbbu leen ci ba ca xur wa bàyyi leen fa ba diir bu yàgg lool bi ñëwee fekk nañ bi def la xat jaxaakum bi xotteeku mais benn pepp waddul pepp jógewu ci bi def ayatul kursi bi nag dara xotteeku ci kon ayatul kursi yi dañ lay wax ni la rek lu ci waay bëgg lu ci waay xam ak lu ci waay man mais lépp la man Cheikh bi waaw. ok kon baax na ñu dem rek ñu dem barab di nga xam barab bi ñu ko suuloon. waaw incha allah buñ eggee rek defoon nañ fa loo nga xam ni danañ ko xàmme boobaa dinañ ko mën a génnee incha allah. mbokk yi ñu dem seeti ji mbir mi yéem nii ñu leen doon junj ci ginaar gi nga xam ne Serigne Matar da ko kasoon suuf juróom-ñaari fan. war a dem sulli ji ko nag ñu xool ba xam danañ fekk ginaar gi dund wala waaye mbir mu yéeme la de xam naa bisimilah am waaw ci barab bii la gisoo dama fi defoon benn bant boo nga xam ne boo ñëwee rek di nga xam ne fii la toll waaw léegi bisimilah ñu jéem ko xool gis nga ko Cheikh bi ne woon naa la bu génnee lay gën a yàgg ci buñ koy dogal dégg nga buñ koy dugal dana tekk mais boo xoolee fi ñu toll fii la ëppee doole waaw comme niñ koy faral di waxe rek képp koo nga xam ne déggante nañ incha allahu rabbi foo mën a nekk dinañ la wax nooy def ba gis ñu nga ñëw ñu liggéeyal la ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allahu rabbi Cheikh bi damay wax ni yëkkuma sax am ak dara mais li ci ëpp doole mooy li nga xamante si mooy wér gi Cheikh bi am na ñoo nga xam ne bi ma leen koy liggéeyal fekk na leen ci tawat yoo nga xam ne dañ ne ma lépp yëgatuñ ci dara te kon lépp ci kàttanu yàlla la mais doolay ayatul kursi kon dañuy wax ni daal képp koo nga xamante si yàlla def na mu nekk sa bëgg-bëgg yii ñu la wax noonu la demee soo dikkee incha allahu rabbi danañ la ko liggéeyal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw barab bi may nekk nag yaatu na ndax dama bëgg di dimbali nit ñi ci côté ndax xam naa bare na ci barab yoo nga xam ne mën naa laa jox ñett ba ñeent barab bii nga xamante si fi ñuy wax Ngaparou ci Mbuur foofu dañ fay faral di nekk dañuy faral di nekk fi nga xamante si mooy Ndakaaru biir Mbuur it dañ fay nekk fi ñuy wax onkat kon dañ lay wax ni la fi ñu ciy nekk yaatu na ba Kër Massar foofu yëpp ñaare foo ñu woowee rek dinañ la wax ni daal ndax comme dañuy faral di déplacé wu di fekki nit ñi ci yenn yi ndax fu nekk dañuy bëgg ku nekk nga ñuy gën a jege moo tax ñaar yi moom ñoo gën a wér Dakar Touba yooyu moom ñoo ëpp lu ñu fay nekk waaye nag
fu mu ci manti doon rek da ngay woote ci suñ numéro boo ci wootee incha allahu rabbi fuñ mën a nekk rek dinañ la teg ci yoon waaw mooy numéro bi ne ci baat bi 705 38 64 boobu suñ numéro la ku ci woote rek incha allahu rabbi da nga ñu jot ñu jëflante ak yow ci kàttanu yàlla ak mbaaxam si yàlla. waaw kay mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal xam naa comme ni leen ko waxoon ci départ émission bi rek tey jii dañoo nekkoon ci benn démonstration boo xamante ne si dañu ko defoon ci semaine bu ne passé ginaar yi nga xam ne suñu Matar def toll juróom-ñaari fan sulli ko mu nekk nag mbir mu yéeme waaye nag xam-xam nag moom mu ngi noonu xam-xam moom danga naan xaw ma rek waaye nangam moom amul moom kenn du ko wax sëñ Matar nag numéro bi noonu ci suufu baar bi 77 705 38 64 te it wax dëgg yàlla képp ku miin chaîne bi di nga miin jëmm ji ci chaîne bi ndax yaakaar naa ne ay at a ngi nii muy liggéeyandoo ak chaîne bi te it musul am benn retour wala koo xamante ne si tey liggéeyal na ko muy limba liggéeyal wala daal loo xamante ne si daal am nañ yenn retour yoo xamante ne daal yu négatif la au contraire retour yi ñuy am yu bëri yu positif la yoo xamante ne sëñ Matar kat dimbali nañu ci lii dimbali nañu ci laa te it moom bu doon yërmande dama koy wax sax des fois ne ko sëñ bi yow moom li ngay liggéey moom daanaka ndax moom yërmande bi daa bëri loolu daal ci côté boobu moom boo waxee moom jaamu yàlla yi nañu nekk ci tawfeex rek waaw moom li mu bëgg sax parewul ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ni xam naa site bi comme ni nga ko expliqué rek tirage bi borom koy rey ñu ko waxee ñu koy jëfandikoo loolu da koy jëfandikoo te it am na ñoo xam ne bëgguñu feeñ ci image moo tax duñu mën a dem ba jeex ci site bi waaw ñu daal ñu wane nañ daal démonstration bi ak li nga xamante ne si moom fa la liggéeyam mën a yem li ci des na comme yu sutura la te it ñuy liggéey lu duñ bëgg souvent di génn ci écran yeeg yooyu xam naa day jébbal ginaar gi borom rek moom it mu jëfandikoo ko ni mu ko fa waxee waaw ñu leen di jaajëfal ci ànd bi leen jox daje ci yeneen émission bu jamono yaatoo rek incha allahu rabbi jërë ngeen jëf